nag barki alxuraan lii rek war na tax nag ñu tegaat ko ci bopp réew mi lii rek mais kii jàpp suñu dëkk bi bëgg ko def Dubaï ay waay président Macky ginnaaw bu mu inauguré pont wu Technopole bi bu EDK bi inauguré pont wu Kër Massar bu Cambérène Védène mu inauguré fa ñaari pont Saint-Lazare ak Sonatel bi ak yeneen pont yi nga xam te ne su ma ko doon cité tey jii nii man yee duñ fi jóg xam ngeen pont bi ban pont la yéen moo den ak pont bale muy pont péage bi mu tegaat fii beneen pont la ilaha illallah ku koy jéem a ku ko mën duñu benn barki alxuraanu karim gis nga lii bu paree ku jëm maris dootoo taxawaalu fenn kaas ba dootoo taxawaalu parcelle dootoo taxawaalu non président Macky yaa fi ne macha allah yal na sa jàmm yàgg te lii ay pont la rek de ñëwaguma ci yeneen yi nga xamante ne réalisé na ko mu nekkoon ay rêve ci ñun sénégalais yi neexul wax nag mais yaa jiite sénégalais yu conscient barki alxuraanu karim nañ ko may ay kër yu bëree bëri gars yi sàll ngaari lam tooro kii moo fi ne barki alxuraan moo fi ne xoolal lii non macha allah gars yaa ngi wax moom mi ngi liggéey. da am ñuy wax nag dañ maa jox xaalis waaye ñooñu taxuñu may wax xam nga ñeen ñoo tax may wax ñi nga xamante ni bëgg nañ ma te ñu conscient ma ni yéen ñooñu yéen laay waxal ma ni yéen ñi ma bëgg yéen kenn jënduma xaw ma benn politicien kenn joxuma xaalis barki alquranu karim ci vidéo laa koy waxee billahi wallahi war na Serigne Touba mi ma yaakaar kenn joxuma salaamaaleykum ni ñeneen amee droit ànd ak ki leen neex noonu laa amee droit xool ki gën ci réew mi kii liggéey ci réew mi ma ànd ak moom sëñ Mahi Niass nag am na lu mu waxoon bàyyi ma baalee nag wax jooju rek saaga leen waaye yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg président Macky ma ni président Macky defati na lii gis ngeen mi ngi waaj a pare bu ma yéegee ci kaw nag bay dawal ci kaw dinaa leen ko vidéo te képp koo xamante ni yaa ngi ci réew mi yal na la suñu borom jox ci oto yu baax yi ci boo liggéeyee bàyyi wax ji ak saaga nga am ko bay yéeg ci kaw point yi di dawal barki alxuraanu karim yal na ñëpp am jàmm ayca